bu fekkee ne àttekat bi génn na département ba nga xam ne te lañ ko fal mu sañ caa àtte dem feneen nag xam ne moom département wu keneen la su boobaa wax ji gën a wóoru mooy sañu te defati xitaab maanaam du mën a toppatoo menn mbir ci àtte di ko jébbal beneen àttekat ndax dañuy jàpp ne moom bu fekkee xas na génn département bañ ko fale rek moo ku ñu folli ñoo yemoo te ku ñu folli sañu te def xitaabu wa zawwaxa daganal na at taarifa xamle ga baadu man lenn ka nga xam ne madaawi na am nañu ne nag bu ñu nee bu xësee génn département am ba dem ci benn département sañuta def xitaab sañuta déglu seere kenn niñ ko weesu woon ci way wee nga weesu tam amoon wuute am ñu ne kon sañ naa dem ci àttekat ba nekk foofee waxanteeg moom ci làmmiñam ne ko mbir sàngam day doon naa ko gëstu ba mu leer ma xam naa ni diw moom seere yi mu joxe wóor na ko ne li mu seq diw ko ca ameel mbaa wóor na ma ne ci seere yi mu joxe moom moo am dëgg ñu ne loolu sañ na ko wax àttekat ba nekk foofa su ko defee àttekat ba nekk foofa nag daal di wéyal nga xam ne ci làmmiñ rek la ko waxee waaye loolu itam dañ cee wuute am na ñu ko nangu am na ñu ko gàntu wax ji gën a wóor nag mooy du ko sañ ndax saa yu xasee génn département am day mel na rek dañu koo folli te ku ñu folli sañuta déglu seeris kenn ngir di ca wéyal dara sañuta jot li menn mbir moom doon toppatoo banaa leer na ma ne diw moo am dëgg diw moo ko amel nàngam ba lañ seqoon daal xam naa ne diw moo ci am dëgg yooyu yëpp daal wax ji gën a wóor mooy sañu ca dara moom lay wax naa yaani an al qaadiya ida xalla fi gayri wilayatihi yumnau min alxitaabi ala wasiqatin ka manhihi min samaahi bayinatin qaalahu bnu aatin te warajjaxuuhu wa qaalu xukmuhu fi gayri wilayatihi ka xukmi almaczuuli walmaczuulu laa yasmaxu bayinatan wala yuxaatibu ala rasmin wa zawwaqa baadu alxulamaai lahu an yuxbira qaadiya almaxalli allati huwa naazilun fiihi mushaafahatan bima saxa xindahu li fulaanin ala fulaanin wa yamala attaani bima shaafahahu bihi al awwal wa baaduhum manaa min dalik wa qaala huwa fi xukmi almaczuul fatabayyana anna fi kulli waaxidin min alxitaabi walmushaafahati qawlayni biljawaasi wa xadamihi te walmashhuuru xadamul jawaasi wa huwa qawlu bni xabdilxakam wa bni xaat mu yusbit dina saxal alqaadi aji àtte ji ar rasma këyitu àtte wa wala këyitu seere wa xalil maxwi ca farga wa maag la nga xam ne ashbahahu nudul na farga alaamaa ci kaw la nga xam ne salimu mucc na waaw nee na bu fekkoon ne mbir mi nga enquête yow ci fi nga toog di fi àttee da nga ko bëgg a jot li benn àttekat te bëgg cee bool dossier yu taali ko dossier nga sukkandikoo ne bu doon suñu jamono bi nga xam ne photocopie yomb na mën nga ci am ay këyit nga fas yéene nag léegi boo yónnee àttekat boobee nga yónniwaale ko këyit yi waaw mu ne kon léegi këyit yi na meloon rek fexeel ba yónnee ko noonu bu amee lu ca far ci diggante bàyyil noonu te leerlu ko ne ko diggante yi nangam mënu ko jëkk daa faroon waaw këyit yi bañ ko ñu yaa ko jotee naka jëkk diggante sàngam daa faroon mbaa diggante sàngam naka jëkk janax yi da koo kej noonu la mel mbaa diggante sàngam dañ koo wokk ñooyu yëpp daal lu ci am rek bàyyil noonu mu ne ñumm nga yónnee ko moom kooka te leeral laal loolu nag waxin damaa yem futu saa yu wéyee xukumun ab àtte wa tuliba te sàkkoof tës juluhoo ak bindam fa innahu
naka loolu amrul mbir la yooyu jub moom dana wax nee na saa yoo xam ne mbir mi topp nañ ko ba mu leer ba ñu àtte ko ne nangam lañ ko àttee kii moo am dëgg kii moo ñàkk dëgg waaw kon nee na yow mi àttee bu la kenn ko ne la ñoo ñaar ñëpp ñu wax la ne leen mbir mi bind ko mbind mu leer moom bu ëllëgee bu ñëwaatee di fi xëccoo nga xam ne ñu di dañoo waaw nee na loolu suñ la ko waxee faaw nga war koo def sama liggéey bu fekkee àtte nañ ba àtte bi leer ba dara di sut waaw bu fekkee dañoo sàkku ci àttekat bi ne ko lii kat bind ko mbind mu leer ci aw këyit woo seeree ñi seere ko nga jox ma ci man muñ xañ dëgg aw këyit jox ci diw mi aw këyit waaw nga xam lu yàgg-yàgg coow du ci amaat mbaa bu coow amaatee itam nga mën a xoolaat li nga bindoon te sàkk koy seere su boobaa nee na kon mu war a def loolu lay wax naa yaani ida talaba ahadul xasmayni min al qaadi baxdan biraamil hukmi naa wi àtte bi xereñoo dogee wa nufuudihi mu sàkku ci moom tasjilal hukmi wa axza nusxatin minhu kon fa yajibu tasjiluhu wa taslimu nusxatin liman talabaha sawaan kaana almaxkuumu lahu aw almaxkuumu alayh te sax mën nga ne wa maa xalal qaadi déetu muy war aji àtte ja junaahum benn bàkkaar laa déedéet wala min xarajin jàggeen genn xat faxalan dem jékki-jékki ne def ko ibtidaan ci tàmbali faxalan dem def na ko ibtidaan ci tëb dal ci luñ ko laajut nga li wax léegi mooy kenn laaj ko li nga àtte bindaal ko mbind mu leer mu yóbbu ci aw këyit waa di yóbbu ci këyit mu ne loolu mën naa jékki-jékki def ko sax te kenn laaju ko wasaaxa dagan na ndax suaalihi ànd ko laajam tasjilu ma seere loo la nga xam ne tasjil foofu dafa ay maanaam seere loo ndax saraabu day wax naa wal muraadu bi tasjili huna ishhaaduhu sixati tilka rusuumi qad bi dalika al ishhaad yafxalu alqaadi dalika taxsiini naxwi al ahbaas tasjilu ma seere loo la nga xam ne lam yuqi tabalut an nisaahu xaccooga fii ci moom kalimun ay baat nee na sax lu mel ne xeeti xubbusle yi nga xam ne ko teere woon faatu nañ ay bàyyi nañ ci seeni signature nga xam ne ku xàmmee seeni mbind xam ne ñoom ñoo signé woon fii mel noonu ñu ne àttekat bi lii kat ndegam ña ko teere woon ba signé ci faatu nañ ñu bëgg nga woo ñu xam seeni signature ñu seere ko bu wër xam ne lii moom lu am la lu wér la te bu ëllëgee dañu am coow loolu kon dana dagan àttekat ba def noona li génne xeeti xubus la yooyee moo ñoo xam ne mànd nañ xàmmee nañ signature yi ña ci njëkkoon a signé ne leen seere leen ne lii kat ak xubus la nangam la doxe ñi ñoo ko seere woon signé ci nii loolu dana tax bu ëllëgee loola du amati coow mbaa bu amee coow itam yomba lijjanti lay wax naa yaani yajuusu lil qaadi ma suaalihi tasjilu cheyin lam yaqa fihi nisaaun wa dalika ka rusumi l ahbaasi allati maata shuhuuduha yashhadu ala xutuutihim yacrifuha qaadi yusbitu indahu shahaadatahum wa cadaalatahum bu misaal rek xeeti busle yi busle mooy alal ju ñu yóbbu ci moomeelu yàlla daañu leeral nu muy demee ak luy àttee te lépp loo xam ne rek laaj nañ ko àttekat bi ne ko lii kat ci ay seere ko bu ëllëgee mu bañ a amaat coow rek daga na mu daldi bu ca noonu def lañu wax sàkk ci ay seere ngir bu ëllëgee rek mu bañ a amaat coow waa ilu taajiisi ak laaj ak lottule laaj ak lottal min man tukkee ci ka nga xam ne xab-xabaa àtte na daa def na ko wéyal lëxoo ñëw ko bil xabaa ci àtte ba fi kul seen ci mépp mbir su fekkee ne àtte nañ ba
du am dëgg du ñàkk dëgg moom mi nga xam ne moo am dëgg naa wax ki àtte ne ko ngir leeral ci sa mbind ne bii moo am dëgg bii moo ñàkk dëgg te lu yàgg-yàgg buñ fi ñëwitee bu ëllëgee xam leen ne lu ñàkk dëgg bu waxee kenn du ko déglu ñu war a jaar ak moom ba ñàkk dëgg ñàkk ko def nañ ko lu yàgg nag mënta waxati ci àttekat bi bañ déglu ko waaw yow ñi nga xam ne yaa am dëgg mën ngaa waxal àttekat ne ko loolu bind ko mu leer ndax bëgguma coow moo bëgg bu ëllëgee daal buñ fi jógee tey moom buñ taxawati sa kanam loolu nee na moom boo ko bëggee dañu defal la ko xam lu yàgg-yàgg kooku du mën a ñëwaat taxaw di wax lu ñu ko déglu xanaa yaani ida saala ahadul xasmayni min al qaadi tajiisa xasmihi mooy lottal aj xuloon ja fa shahadihi xanhu ak yëkkati coowam ak ayam dama qabuli hujjatin yudni biha baxdal hukmi alayhi bil xaq fa innahu yujaabu li dalika fi kulli qadiyatin ko waxee ñu nangu ko ba mu des na yi ñu ne ko wax déglu ñu nag ëllëg dihaayu xubbusin woote xubbus la benn ngoog maanaam bu kenn waxee ne lii ak xubbus la keneen ne déedéet sama kër léegi ñu ne yow ñu wax ne ak xubbus la indil ay seere waaw mu ne amul seere waa ji wax ne kon bu waa ji ne maamum kër gi du xubbus la bëgg wax àttekat bi ne ko da ngay dogal ne lu yàgg-yàgg moom lu weesu tey bu seere yi doo ko déglooti waaw loolu duñ ko nangu lu yàgg-yàgg waa ji ne ak xubbus la bu indi seere rek ñu déglu ko bu ëddina tukki waaw moo tax mu ne illa fi xamsi xabaaya juróomi at rek lañ ci seete fa innahu laa yujaabu li zalik bal yabqa al mahkumu alayhi ala xujjatihi fa ma ata biha sumihat minhu wa hum la bi muqtadaha al ula nag man iddaha xubsiyata daarin masalan te nekkër di xubusle wal qaadi minhu isbaata zalik wa ajjalahu wa al ajalu wa talawumu wa xajjasahu al qaadi fal yumda alayhi at taxjiisu ci kaw lottal googee saa yu indee seere ñu déglu ko ni kër gi xubusle la ne ko indi say seere waaw après sax ne ko li fay nangam may naa la nga indi seere yi seere ne xubusle la jeex mu muñul ko jeex mu àtte ko ne ko yow kat ci yéen mënu saxal li nga wax kooku àtte bi jeex na ñu waaye bis bu indee seere rek ñu àtte waataat ko te bu indi seere yi seere ne loolu am na rek maanaam li nga indi ñaari seere rek àtte waat ko delloo kër gi ci xubusle aw talaaxin wala pasi mooy masala ñaareel bi bu jigéen ne jëkkëram danga maa fase mu ne ko fasiwuma la wax soxna si ne ko ne nee nga sa jëkkër laa fase seere ana seere yi seere na fase na la mënta am ay seere soxna si kooku rek te delluñ soxna si jëkkëram ji waaye dama amut seere du sotti waaye moo xam ne dañ koy dog mu jeex déedéet lu yàgg-yàgg ci taxawalee ñaari seere rek yu seere ne ji fase woon na ko rek ba àtte pase ma saaniyatu man iddahat ala zawjiha ak talaax ajasat baxdal ajali wa talawumi an iqaamati albayinati qaadiya yuxajjisuha ay yuxalli baynaha wa bayna zawjiha mata wajadat bayinatan ala talaaxi qaamat biha wa hum la bi muqtadaha min walaw askan moo ci toppaat su fekkee moom daa wax ne diw ma jur ne ko diw juru la di ka wax faatu ñu koy miraas kenn dikk ne man ci ay doomam laa kenn ñu ne ko déedéet bokkul ci loolu te indi ay seere dañuy jàpp ne kon luñ ko wax dëgg la bokku ci buñu àttee ne ku bokkul ci tam ba àddina tukki bu indi seere yu wóor rek ñu àttewaataat ko seere ñu àttewaat ko boole ko ci doomi kooku wax naa alfaalisatu man iddaha annahu niyatu fulani wa xajasa an iqamati albayinati wa xajasahu alqaadi jada bayinatan baxda dalika fala yumda alayhi attajisu wa yulu bi muqtadaha
maa ngi bokk ci doomi diw di taxawal ay seere kon kat ay la yéen lañ mën a wax gannaaw bu amaatee seere itam boo seere aw dala deret mooy bu fekkee ni diw li ñu wax ni moo rey diw te moo ko tey kon dañoo war a fayu ci moom mu ne am ni wax ni ndiggat maa ko rey ci tey dañoo war a fayu ci man waaye baaloon na ma ka ñu rey ne ko déedéet baalu ñu la ay seere yu ko seereel ne baaloon nañu ko laata ñu ko yóbbu rey gi ci fayantoo rek ci seere ne moom mii kat baaloon nañu ko kon di ko seere sa duñu ko rey la saraa bi saraana arrabihatu man sabata alayhi alqatlu hamdan wa xukma alayhi bilqisaasi fana anna waliya dami xafa anhu wati ci moom kilifa deret ji waxta xanil binati ajjasahu alqaadi wa qabla tanfiisi alqatli bilfiali laata ñu wéyal rey gi ci luy réer laata ñu wéyal rey ga nag wajaral bayinata boo buqtal dis ko ne des nag mooy aw xitaaxin wala gore ne sama sang bii dama goreel salir goreelu ma la ba ne ko andi ay seere yu seere ne muy de sang bi goreel la ñu ne kon yow ak jaam nga ndax léegi li nga wax mooy leen laa goreel waaye amooy seere kon de nga di jaam kooku nee na àtte bu ñu àtte ne ko delluwaay nga di jaam gu ko fi saasa boo nit ki boo indee seere yu seere ne diw ñu goreeloon na ko rek bis ba mu naa ko goreel naa ña nga doon teew rek su boobaa ñu àttewaat loolu def ko muy gor surtout mooy man iddaha ala sayyidihi alxitqa anil bayinati alqaadi bi baqaa'i riqi sumada bayinatan innahu biha wa ya'malu bi muqtadaha wa yu'malu bi muqtadaha mooy summa laysa yultafatu topp diiful gestu nag lima jëm ci la nga xam ne yuqaal def na ko wax bax jiisin ci gannaaw ak lottal sabata go soxna xalaasal qawli ci kaw ji li wax nee naa boo déggee wax ji la wax nag muy julleer naaw boo génne juróomi masala yi nga wax bi ne dëgg naa mbir mi lu yàgg-yàgg mbir mi kenn du ko waxati yi ëllëg lu yàgg-yàgg moom sarsarana summa ala haazal qawli min taxjiisa yum man na it yem di fi kulli shay di mustasniyaati may ci yi nga seetee laa yultafatu lima yati bihi sahu alqaadi min albayinaati aw rusul dar wax nañu ne wa qiila laa yemdi ab taxjiisu fi kulli shay wa qiila di ala almatlubi duna taalibi wa bi shuhuudi lii mooy buntub seere ya bi shahaadaati ak xeeti seere yi wa maa nga xam ne yataallaqu dana aju ci loolu ñuy wax mbirum seere yi ak xeeti seere yi ak lu ci aju ñu seere yoo meloom wa ñetti wa di ñu sàmm atum moo di maandu dun akuk yeewu yetum akuk ngor kenn mat seere yet mooy maandu dana wax léegi luy maandu wuute goo xam ne baatub tayaqub bi sax ci la far yóbbaale kàll ak xel ni ko sara bi waxe ba nee na wa tayaqubuhu fitnatuhu yakunu muxawfalan lihil fiyal léegi koo xam ne nax ko day yomb يقول بمعنى الفتنة بتفسيرها المتقدم يغني عن اشتراط البلوغ والعقل لأن البالغ والعاقل لا يوصف بالفتنة لم يذكرهما الناظم في تعريف الشاهد xam ne nekkoo ku kàllafate am xel kenn la wooye fatin kenn la mel fitna wax nee na
muntabi seere mu tudd rek te bañ a tudd albaalixu alxaaqilu nga boole am wax naa wa min sifaatihi almu'tabarati xurriyatuhu allati la shaibata fiha goo xam dara ci njaam du ko rax shuruutihi almu'tabarati xadamul fajri xale yi sart yi ci seet kuy seere itam mooy bu mu doon ku ñuy yër dukuratu fa laysat bi shartin fi kulli shahaadati bal fi baxdiha fihi annisaaw kama fi taqsimi shahaadati nee na kay seere yër moom ab sart saa yu ne ndax am na yoo xam ne jigéen koy see jigéen ci ràññi ko daañu koy sa kanam sóori yàlla li waxagun rek mooy ki nga xam ne mooy seere ci mbirum lislaam daal ku mu maandu daañu wax lan mu maandu kàllaf sago am sago mooy xel mat moo xam ne du doon ku yomb nax loo xam ne dina jàppe ko noo xam du na te ku waxaale it moom mi taalif waaye bañ a nekk góor waaw kooku ci la boole waaj yi muy gor waaw gor itam ab sart la ci seet yooyu sart yi mooy ku maandu wal maandu man mooy ka nga xam ne yejju tani bu dana moytu alkabaira bàkkaar yu mag ya wañu wattandiku fil xaalibi ci la gën a bari azzaxaira bàkkaar yu ndaw ya ne ku maandu mooy koo xam ne bàkkaar yu mag yi moom da koy moytu ba du ko jege du ko laal ribaat juuteeg xeet yu ne noonu ko jege ko defee mucc ci benn yoon yombut waaye lu ci ëpp danga ko sori ba du ko jege maandu nga dolli ci nag ba tey wa maag la ñu ubbi xa daganaleef na ko waxuur te mbir moom daxu dana jam fii muroo atil insaani ci mbañu mudu sum nit fil xiyaani jàkkaarloo ni itam dagan na ni araamul ci lislaam waaye nag kuñ gis di ko def mbaa nga meloo ko rek ñu xam ne ni ku ñàkk solo nga ñu daal di xam ne kuy def lii moom wax lu amut loolu kon kenn seereloo danga ko gis léegi ci sara bi jàng ko mun ngaa tàmbali sara fam ne wal haddu al muttasifu bil adalati huwa man yajtani ad dunuba al kabaira kazib wal maksi war riba abadan moom yu faw mu yooyu mu wax al maksu duuti zaxairil xissati lon sin soow ka sarixmatin wa tatfiifi mikyaalin bi xabbatin ka xukmi ayri indahum ijtinaabiha abadan jëf yu solo mel ne benn tip du mbaa ngay peese lu jëm si yooyu di ko ëppal lu toll ne aw fepp xam ni yu xëbu yooyu xam nga ne ku tekk léeg bàkkaar yu mag yi moytu ko mooy tax a mat seet bu fekkee du moytu yu ñàkk solo yooyu ñu daal di xam ne moytu yi attan ngaa seere loo mat woy tani xaalibi axwaalihi saxaira xayril xissati ajnabiyati wal fi sanati marratan ku mu yëpp tey mooy wax léegi bàkkaar yu ndaw yi nga xam ne moom nit ñi am ñu solo ñi sax daal ñu koy def ndax mucc ci yombut waaw ku may moytu dama noonu moom lañ xool jaambur bu jigéen waaye def ñu ci mën a mucc yombut ku maan faral di moytu loolu lu bare bare néew na ci mu waaye muy néew ci moom mu wax ci lu amul benn seen ci at mi benn yoon dong loolu ñu ci mën a muccut ku maandu moom day sori loolu néewnu du ko dal mukk waaye daanaka du ko dal danay sore ci moom loolu ñu dalee ñu ci des du ko ni dale yattaqi aydan maa ubiha
من الأقوال والأفعال شرعا باعتبار حرف البلد يقدح مروءة الإنسان كالأكل السوق والمشي لغير في بن لم يعتادوا المشي حافيا ونحو ذلك بن معنو دجلا مويتو nga xamni joo xam ne boo ko seetloo ci yoon ayut waaye nag ci aada réew moom nekk waaw li ci bañum rus xam ne jàpp nañ daal ku am bañum rus du ko def marché day lekk ci yor bu ci marché day lekk noonu marché bi nit ñi turam nit ñi soloy daal waaw xam nga loolu bañum rus waaw lu mu dañu nangu sori yu mel noonu waaye buñ gisee muy def noonu kon waaw dañuy jàpp ci kuy tedd yi da koo sori ba xëy na du ko wóoru dafa daal di bëgg a yomb booy tënk ku maan na ngay wax ne ku maan bi mooy koo xam ne bakkaar yu mag moom da koy sori bu wéer du ko laal tax ñu xeeb ko itam mais ñu xool jar bu jigéen ba at mi yëpp mu wax ci lu amul wax ci lu amul wax ci aw fen benn yoon loolu néewul du ko dalay néewaa ni mu dal ko yi nga xam waaye day yëf yi sew a sew yoo xam ne nit ku ñàkk solo koy def mel ni sàccanti bu lekk yëfi jaambur di ko daaneel ba mu daanu bu ëpp lu mu koy te tuut lay doon wala xam ne war a sonn koo xeeb xam ne ne lii xamul li jar sàcc lii yu mel noonu rek maanaam day sori yu mel noonu mooy na sori lépp loo xam ne ay ci islaam waaye ku ko def foofu ci réew mi moo gën jikko ju baax noonu ñu waxee lekk marché ba ñu lay séen mbaa sori moom daal yooyu yëpp na ko sori melo yi mooy ku maandu aji maandu bu borom raw jam fii ci moom si waa xadaawat ndare ak noonu tuf boo xam ne def na ko leerul dana baraw ay moroom ci maandute li tax ñu dàq seede mooy ak noonu ñu gis ne ak noonu dox na digganteem ak kooku waaw lu maandu mbaa xasee gis ne ak noonu dox na digganteem ak kee muy seereel musiba rek waaw su muy nangooti seede kenn seede ku maral ñëpp ci maandu ay moroom daal muy ndaw ci maandu kooku moo digganteem ak kee muy seere rek mooy tax ñu dàq seere waaye lu dul loolu moom wax ni si kudul boroomu raw na ci moroomam xat yu jar amaana bi dee fi ko jam bi xëy di noonu min kulli maa ci lépp loo xam ne yustaqbahu def na ko ñaawlu ñooñu maandu na waaye maandu gud la moom ñun ñooñu rek rawut boromam ci maandu daraa ñu ko jam kooku moom yàq seere lu araam lu mu jege ñu jéemale ci noonu donc lépp lu mu jàdd lu war a yàq seere rek ñu yàq seere أن الحبل إذا فاق أقرانه في صفاء والخير ولم يستشير عليه ما يشينه كون المروم في ملوي باخ تدر مستشير بجمع كوك أجيس مبرس أجراولا بدأ شهادة فلا يقدح في شهادة بشيء الدنيوية بينة بين المشهود عليه أو ابنه xam nañ ko ci maan ñaaree kenn ñu nangu ñu xam noonu gu dox digganteem ak kooka waa bàyyi kookoo ni kooka te muy noonu adduna dong nga xam ne moom xam ne ni bëggu ko adduna rek leen ca juumale woon kooka moom musiba ñu gànt ko fi tajrihi alqarabatu alqarib ahni al uswa in xalaw
wala loo tam nag lu maandu bu fekkee ni suñ bëgg a seeree mbaa day doon waaw kooku